tàggat yaram li ci gën a fës ci xibaar yi mooy fee nga xamante ni mooy ci bitim réew ko seen joueur bu mag boobu noonu di Cristiano Ronaldo moom nga xam ni moom moo ngi football ci championnat Juventus ñu ngi football ci équipe bu ñuy wax Juventus léegi nag moom bu mu fa jógee dem Portugal waa dëkkam dañ koo bel ñu gole wu ñaa dañ koo bel parce que feebar bi nga xam ne dafa am ko mu dal ci Juventus benn zone moom ba mu fa jógee nag daa dem ci dëkkam Portugal dañ koo ne ko waa kilis mu ne naam ñu nekk dama toog fee bul dugg ci biir nit ñi parce que wóorul fi nga jógee ne dañ ko loolu nag jekkul jaadul waaye tamit ma tey loolu ay matukaay la ko wóorul xam nga mën na koo indaale te affaire feebar bi xamewul ay kii dafa am xaalis ak yooyu moom ñëpp lay dal ñu bàyyi xel loolu noonu bu baax a baax bu ñu jógee foofu noonu dem ba tey ci xibaar bi nga xam ne mooy wér te wóor mooy actualité mooy coronavirus bi demaloon nañ leen ci France xool waa France naka lañ koy dundee ñu dem te ñëw. mi non Emmanuel Macron du weele na mais booy étudiants yi ñii ñoo bàyyee jàng xool ñuy ciblé di ay woowee ñi ñoo leew yow man bu nekk man may Amalia moom xaw ma Emmanuel Macron xaw ma kan xaw ma xiil gu saf laay ji damay dem ci borom salet ñu abal ma xiil ma jàpp leen xiila leen ñii ñoo bañ jàng ñi nga xam ne ñoom ñooy yaakaar réew mi yaakaar leen ñu ne arrêté nañ kuulil ñuy ciblé fii ñii xam nga ne ñii ku leen mayoon vacances 1 an dañuy dem ñii ñoo sama xol baa ngi tàng sax maa ngi jéggalu mbokk internet yi sama xol bi tey tàng. bon ma ko jiñ de yow yaa dóor kii mool ñëpp gis nañ ko waaw. boo demee foofu del dindi mën na ko ba géej saafal géej ma jël benn géej tóonóota géej. ndeysaan yaa baax maa la. te côté coronavirus yow yaa nu sonal xale bi day maye xale bi day maye xale bi day maye e doxul taas ba robi da ba waaw maa ngi dem de la ñëw na papa loo may dee yi moom